بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam amaan mbégte lool di ko bokk ak yéen ci xeexoo bu mag bii ci barab bu tedd bii ci weer wu mag wii yaakaar naa ku jàkkaarloog image bi di nga xam ne fii mooy kër Serigne Touba gi nekkee Colobane xeexoo bii tamit ñi ko taxawal ku ko gis di nga xam ne dongay Serigne Saliou yi mu yaraloon boppam la jamono bi mu tollool it tamit ku ci fàttali ko dara di nga xam ne rajab la muy weeru rajab ci la Serigne Touba ni woon busra lana xat ataanal juudu wal karamu lamastahallat alayna lasxorul xurumu lu baax moom saa su nekk daan na am waaye day mel ni bu lasxorul xurum yi teewee ci lay feddali ko weer yooyu nag rajab amut bu ko ci gën a màgg ngir ngëneel yu bari yi nga xam ne moom la boole mën nañoo wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca la rañaane woon mën nañoo wax it tamit ni Serigne Touba ci la sañ ci Touba kon nag dafa mel ni liy ndamul julit yëpp mi ngi amee ci rañaan ga yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rañaanoon waaye tamit liy ndamul murit yëpp mi ngi amee ci sabab gi Serigne bi sañ ci Touba lii moo taxoon ba Serigne Touba Serigne Saliou yàlla na ko yàlla yokki leer mu taamoo woon ñaan saa su nekk rawatina nag ci weeru yi di weeru rajab di ko ñaanal bu baax a baax tey ñaanal njabootam gi di ñaan Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak soxna Waalo ak seeni rakk yàlla na leen yàlla sàmm te defal leen barke te defal leen ndam te muccal leen biñ ko waxee lii moom Serigne Cheikh mu taamoo woon ni def gi rajab moo ci gën ak muharram rajab ak muharram nag xam ngeen ni mooy ñooy weeri Serigne Touba ndax mën nañoo wax ne li ëpp ci njabootam ci lañ ganee àddina wala boog cër yi ëpp ci yim am ca la ko amee moo tax mu taamoo woon ni Serigne bi daan na taamoo ko koy ñaanal ci weer wi di weeru rajab rawanteeti nag benn fan bi ci la ANTS muy dongay Serigne Saliou yëpp ak soppe yëpp ci lañ dajee fii ci kër Serigne Touba gi ngir di ko ñaanale ci lim gënoon a bëgg benn bi mooy alxuraan bi ci des mooy xasaayid dani isaama talawtul aaya lin qaadatil muna wa yanxoo li xayri sarmadan soota marrudi alxuraan rek la Serigne Touba ni saa bu ma ko jàngee yëg xéewal saa bu ma ko jàngee tamit seytaane daal di daw won ma ginnaaw xasida yi nag Serigne bi daf ne saxitu xiyaanan anna mawlaaya waxdu bi xatti yuri man yabtaqi xadiyahul la xam leer ma nañ ne yàlla kenn la waaye ku bëgg a jub daa mel ni lay sabab sa jub Serigne Touba nee na sama mbind la la ko yàlla lay wone moo tax ñaar yi rek la ñuy ñaanale Serigne Touba boo gisee kër gii nag kër Serigne Touba la
gu yàgg muy këru cosaan goo xam ne Serigne Bassirou lañ ko xamee woon ginnaaw bi fi Serigne Saliou nekkee la ko yeesalaat ba nëga ni sii nag ci loxo yi Serigne Bassirou la nekk. yaakaar naa kon kuy ñaanal ëpp Serigne barab da cee am solo ndax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ci hadisul xudsi ni yàlla moom saa bu bëggee def mbir rek day wutal loola sabab. Serigne Cheikh biñ ko njëkkee wax la ni nañ koy tàmbalee ci kër Serigne Touba yi moo waral jataay bi ñu tàmbalee ko nii. boo gisee nit ñëpp dañoo toogeen wu yaru jublu penku di jàng alxuraan di jàng xasaayid saa bu julli jotee ñu taxawul julli buñ noppee ci loolo delluwaat ca la ci des. noonu la demee yaakaar naa ko gis rek di nga xam ne loolu képp lay wundu loolu képp lay tegtale. mbootaay gi nag sunu liggéey dafa yaatu lool ndax dafa nekkul rek ni dañu ñaan farata la yàllaa ko digle dañ koy def bu yëngutu jotee ñu yëngutu jéem a sàmm sunuy aada mooy la ñu sëriñ bi defaloon tey fàttali ko suñu mbokki donga ya nga xam ne ñoo fa nekk luy tax seen xel gën a dal luy tax ñu gën a bëggaat sëriñ bi ñun ñoo ko war a jëmbat ci ñoom. moo tax itam moo bokk ci liggéeyu mbootaay mi muy ANTS saa bu jamono demee ba yàgg dañuy dajalay saabu yóbboo ko yóbbiin woo xam ne buñ demee danañ leen gën a xeemeem loo lañ nekk ba noppi buñ ñu gisaatee ñuy indi dara danañ tegtal ni ndeke toog foofa du tax a tardé ndax foofa rek la lépp nekk. moo tax bu ku fa jógee ña debu doon daaraa tamit dañ lay ngéejoo sopp la ngir tàppoo la seen bopp ngir xeeñtu gi ñuy xeeñtu jëmmi Serigne Saliou ci yow. moo tax nag kon nekkeet nga foofa du jurug tardé suñu borom bi tabaaraka wa taala moo defal nit donte benn fan lay dund bala muy dee dana lekk wërsëgam. moo tax kon jub rek moo jërë xante woo Serigne Saliou ci la nekkoon doon ñi ci teete ñàkk koo gis ci bëti saayir nag du tax mukk ñu war a bàyyi lam yoroon. moom de ku ñu xamee woon ñaan la da daan ñaanal jullit yi jàmm di ñaanal jullit yëpp ñu bañ a am lu jàmm waxam yëpp da ciy feeñ. da daan jéggalu suñu borom lu baree bari xusna mataaban maxal xufraana fii rajabin wa nartaji fil bawaaxi raw daman xorimu kuy wax déglu ay waxam daan nga ci déglu muy jéggulu yàlla lu baree baree bari di jéggulu jullit yëpp lu baree bari. moo tax ñëpp a ko war di fàttaliku waaye jàpp naa ni ku ko gën a jige ci lay gën a waree. moo xam muy dongam wala boog muy doomam wala boog muy soppeem wala ku ko mos a gis wala ku ko mos a dégg. di sant bu baax a baax ci doxin wi ndax bari na barab yi ñuy fàttalikoo sëriñ bi yaakaar naa barab bu mel nii koo gis ci lay rawe loo xam ne jàng alxuraan ak bernde te niñ koy defee nekkul ni dañoo politique wala dañoo dem ci ñenn ñun ñoo jéngu rek def ñiñ bokkal pas-pas ànd ko ñun. moo tax sant nañ mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp dañuy déglu rek comme ngir ñu fàttalente nag suñ bopp ñun donga yëpp ak soppe yëpp ànd daa war ci jullit bu nekk. yàlla ni mu binde doomu aadama dafa mel ni nit ku nekk bala nit a tudd nit mbete mu bokkee ak ña ci des bis bii ñuy def tey rek boo seetee ñuy jàng alxuraan ku leen bëggoon ni dem leen togg la ca waañ wa dana jafe ci ñoom lool. ña ca waañ wa ku leen ni woon na ngeen baas yi dana jafe ci ñoom lool. ñii nga xam ne ñooy jàng xasida ñooy togg ndab ya ku leen ni woon jàngi leen ko nii dana jafe lool waaye bu kenn ku nekk indee la nga man buñ ko boolee nag la loolay door a sotti. alxuraan ba wax na ko lu baree bari ngir tegtal nekk ak ànd dafa war. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na ko yàlla yokk ndam bi mu ñu mujjee woo dafa bokk ci waxam mooy nu ñuy def ba ànd nañ ko seetal suñu bopp. ne ab ànd nag li koy waral nosu rek lay doon nosu nag bu ñu ko waxee mooy organisation ne nag nos li koy def mooy boroomi xel. kon nag ànd dafa war ci lañu sëriñ bi yare woon moom la ñu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngal ci lañu sëriñ bi boolee woon itamit. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf daan wax naan as-saytaanu mahal waahid wa huwa abhadu min isnayni. moo tax fii ci Ndakaaru ANTS dañoo waxaat ni maanaam nañ def fédération mooy donc daara ju nekk ka fa nekkoon ñooñee am nañ daara juñ samp fii ci Ndakaaru am ko ci gox yëpp. loolee nag dañoo jël boppi daara yooyu muy jëwriñ yëpp ñu dajale ko di def weer wu nekk nag ñu daje benn yoon daje boo xam ni danañ ci jàng alxuraan jàng ci xasida ba noppi waxtaan suñ biir nu ñuy war a ànd ngir ñuy xamalante. ñàkk a waxtaan rek mooy waral jafe-jafe yu bari di am waaye bu ñuy yëgalante di diisoo rek bu boobaa luñ bëgg mu sotti. moo tax weer wu nekk ñuy dajal jenn daara joo xam ni mooy aaye donga yëpp daje fa ak soppe yi buñ jàngee alxuraan jàng xasida ba noppi ñu tànn kenn ku ñu waxtaanal ci benn thème boo xam ni danañu amal njariñ. loolu tamit ñun dong yëpp nañ ko xamaale tabbi yi te xam ni dara jafewut ci lu baax lépp lu ñu jafe rek daa doonut lu baax. kon nag loolu ñun ñëpp nañ koy bàyyi xel di sant nag mbooleem ñi nga xam ni ñoom la ñuy bokkal liggéey yi ñuy def moo xam muy li jëm ci bis bi wala boog muy li jëm ca xelkom ci saabu ya rawanteeti nag xelkom gi ñuy waajal ci bàddale bi ndax li ëpp léegi bàddale bi ñëpp lañ koy sant waaye ñun dong ñoo ci ëpp sañ-sañ war nañ koy waajal
ci jumtukaay yu ñuy liggéeyee war nañ koy waajal ci xéewal yu ñu fay xéewloo war nañ koy waajal ci liggéey ba tax xam ne lu fa waay def ñun la koy jàppalee. loolu tamit nañ ko boole suñuy waxtaan ba nga xam ne duñ fa demati mukk di xuloo ci ceeb wala di xuloo ci ñàkk fayda yooyu. kon nag ngeen baal ñu àq salaatu wasalaam ala rasulillah. te it ñu waajal bu baax a baax a baax siyaar bi nga xam ni sëriñ bee ñu ko digaloon ñu koy def buñ tam xaritee alxames ja ca topp ji nga xam ne dongo yëpp ci lañ daan jokkoo ak sëriñ Saliou léegi nag ñu koy def ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou war nañ ko waajal bu baax fexe ba addi yi ñuy yóbbu yëpp yemb buñ demee tamit jàng comme niñ defee bis bi lu ko gën a taalibee lu ko gën a yaru na fa feeñ waaye war nañoo waaj ba nga xam ne buñ demee toog jàng la ñuy def ñii ci alxuraan te ñii ci xasida ya ña war a nekk ca waañ wa nekk ca te ñu lijjanti ba addi yi ñu daan yóbbu na yokk ndax di siyaare sëriñ bi ba noppi sëriñ bi bëgg a dépassé ñun lu ëpp loolu tamit loola day doy waar lool comme niñ ko daan defee jiiti daayira yëpp fu ñu mën a nekk nañ dajale suñuy addee yu takku bala ñuy àgg ci siyaar ba ñu xam ne nangam lañ am ñu fexe ba balay 9h liñ war a daje jébbal sëñ bi lépp yemb ba nga xam ne ñun ñooy xaar sëñ bi waaye sëñ bi duñu xaarati loolu nañ ko waajal bu baax a baax a baax dama ko wax nag ci turu Majmahun Nurayni bi nga xam ni man lañ def may seen porte-parole loolu nañ koy waajal ci foo ay mën a nekk nañuy waajal addee yi ba buñ dematee balay 9h addee yëpp dana yemb ba nga xam ne siyaar bi rek la ñuy waajal buñ demee tam yar feeñ ci njàngam ak waxtaan yaag alxuraan jaag xasida yëpp ku ne rek fa nga mën a nga nekk fa te bañ a nekk di cambali mbaa di wax lu su yoon nekkut. bismillahir rahmanir rahim. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى وابتدروا بالمرحب
مناكح الأبدان التي قد عقدها آدم موسى يوسف محمدا مناكح الأبدان التي قد عقدها آدم موسى يوسف محمدا ثم عليا وسليمان على أبا صفورا وزليفا قولا ثم عليا وسليمان على أبا صفورا وزليفا قولا ثم عليا وسليمان على أبا صفورا وزليفا قولا خديجة عائشة عبد المصطفى فاطمة بلقيس زينب كفى خديجة عائشة عبد المصطفى فاطمة بلقيس زينب كفى خديجة عائشة بالمصطفى فاطمة بلقيس زينب كفى الله ولي خليقك ربا رحيم يا الله يا الله بالمصطفى صديق يا الله ولي خليقك ربا رحيم يا الله وفي كريمك موسى صالح خطير وفي شعيب وإسماعيل يا الله وفي سليمان يونس اليساعي وزكريا يا هدى يا الله هارون يوشع ياسر وآدمدا هدى وذي الكبرياء سالك يا الله ويوسف وعيسى حق وغيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وكان ملائكة ثم صفوتهم جبريل ثم دينهم كريل يا الله وصاحب النفيس رافل قابضيا وحي الخلائق وزرائيل يا الله وفي صحابتي ثم ملون يا إمام والعاملين من الأحبار يا الله وفي صديق وبالفاروق ثم ديذ نورين ثم آدية لبين يا الله لمالك بالمزار يا شافعي إمامي حنيفة أحمد محمود يا الله باللوح والقلم محفوظ ثم ديار لك العظيم وبالكرسي يا الله باللوح والقلم محفوظ ثم
مديعا لك العزيز وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يالله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يالله بلغ صلاتي وتسلم بنا أمر الوصول لنا عاصما من كل ملاه يا نتاقة عطشنا والجوع الدلوانا بالقربة المخافاه وامة وفاقا يا قدون للعلة المرابع ثم الله يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم استوى بالقدر الله إني سألتك قلبا